alamul xayba trésor yàlla yi aw ma ci dara waaye sëriñ bi léegi soo demee mu defal la kii ne la soo demee daa am nangam Cheikh Al Hadj Malick suñu sëriñ suñu maam nee na sëriñ bi toog naan yow kaay soo ma joxee fukki junni ma jox la tur woo xam ne soo ko sikkëree am fanweeri junni nee na nee ko bàyyi te nga defal ko sa bopp ma seet nee na la plupart ka la koy wax mbubbam dafay ràpp daggat kon boog sunanullahi allati lan tajida fiha tabdilan aw taxawulan aw taxayuran moo di nit ku nekk dafa war a jaar nit fa mu ko war a jaaree suñu ñaari maam yooyu daal xam-xam kenn rawu leen ragal yàlla kenn jotu leen ca waaw wëlbatikul adduna li ñu am bokk koog jaamu yàlla yi kenn rawu leen ca kon boog ndaw tey suñu bëggee yàlla defal leen sutura Sénégal kat yi fi xew crise bi ñuy traversé léegi su fekkoon ne du diine ak koo wax mu ne yàlla baax na baat bi tuuti na waaye am na solo kon réew mi tàkk après élection yi su dul woon ñaanu mag ñu baax ñooñu le ak diine bu dëkk ci xol yi la xew Burundi dana fi xew la xew ci yeneen société dana fi xew kon boog anarchie boobu bi ñu sooy ba amoon ñu ko dëgg la yàlla la xamuloo yàlla la mais yàlla wàccul def dara yàlla lu mu def rek dafa am ay nit ñu ma ko jaarale walaw la dafu llahi nnaasa baadahum bi baad la fasada fi l ard aw la huddimat sawaamiu wa biyaun wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha smullahi kasira wala yansuranna allahu man yansuru inna allaha la qawiyun aziz yàlla nee na cëppi gis daf ma soof moo tax ñi traversé adduna ñu di leen tàccu ñuy yëngali mbagg nañ ma ca bàyyi xel ana Senghor ana Blaise Diagne ana Ngalandou Diouf ana Gux kenn gisatul seeni bàmmeel waaye maam Serigne Touba ba léegi oto yaa ngi rang di dem Touba nga defee ne pexe la wala kese li Serigne Cheikh Tidiane si di wax kese du kese maam Cheikh Al Hadji Malick oto yaa ngi fil di dem ba léegi maam El Hadji Abdoulaye Niass ca kaw la ak feneen di dem Nimsaat di dem fu ne loolu xamuloo mbiru yàlla la te kat kii xeex mag ñu baax ñooñu di xeex Serigne si Serigne Cheikh nee na bu leen ci kenn nax jógal ma toog rek la jógal ma toog ndax principe bi nga gëm idéologie bi nga gëm bay xeex ñooñu xamuloo tarixa la pour yow tarixa mooy doctrine rek façon loo gëm te tarixa bi neewuñu nga jaamu Serigne bi astaghfirullah ci alquranul karim istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis sama alaykum midrara la ilaha illa allah udkuru llaha dhikran kathiran wa sabbihu bukratan wa asila mooy la ilaha illa salatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman service boo xam ne yàlla moo ko jëkk a joxe te moo ko jëkk a def inna allaha wa malaikatahu kon boog yéen su ngeen ko deful du ma sat su ko defee kon ñiy xeex tariqa dañu dof rek ndax la ñu taxaw bay xeex tariqa la pour ñoom li bon kañ mooy jël Alaaji Maalik jaawale koog yàlla du dëgg jël maam Serigne Touba jaawale koog yàlla wala yonent bi du dëgg waaw fanatisme boobu la ñu bañ te kooku ku ko def da ngay nekk ab dof boo xam ne doo construire da ngay détruire te loolu suñ ko toppee dana dem ba yóbbu réew mi koo xam ne dañuy rayante ci suñu biir dana may doole yeneen force ak yeneen idéologie yi nga xam ne ñu ngi combattre l'islam am na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg tey te mi ngi dox ci réew mi moo di xeex tariqa yi moo di xeex Touba moo di xeex Tiwaawan moo di xeex Njaasaan moo di xeex Ñaseen moo di xeex fu mu mën a doon am na ñoo xam ne loolu mooy seen méthode mooy seen système te kat ñun ñëpp ñoo bokk laa ilaha illa allah kon kañ nañ jéem a seet naka la ñuy defee dialogue naka la ñuy waxtaane ba juboo am système am méthode boo xam ne ñun ñëpp ñoo ciy ànd di ko liggéey suñu réew baatu l'islam jóg église bi kat du affaire intolérance religieuse du affaire bañ yeneen diine mais catholique ñoom ñu ngi liggéey bu njëkk ñu ngi yemoon ci Mbuur Petite Côte la ñu yemoon ak Ndar ak yooyu mais léegi catholique ñu nga ca biir Malem Hodar ñu nga ca biir Saloum ñu nga ca biir Fouta pour xeex déstabiliser l'islam am na benn bareegul mais am na benn doomu jullit yoo xam ne ñu ngi leen di nax ba ñuy tuddee seen doom ay Jean ak ay Paul Ka ak Jean Diop bon su loolu weesoo américains yi ñëw fi corps de la paix di ay américains yu weex tàll yéen a ngi leen gis ñu ngi tees ci dëkk bi sol ay sër di dëbb di root ñu naan leen Margaret Kan ak Margaret Jaxate waaw wala Heizo seen façon tour américain yooyu wala Bubzi si wala Bubzi Kan wala Ndaw ñu ñëw di root di kii naan Sénégal di wax Sénégal ndax Amérique lañ leen di jàngal ñi jëm Casamance Mandeng la ñuy jàng ak Joola ak yeneen langue dialecte ñi jëm wolof ci wolof yi
su dee waalo dañu leen di jàngal waxinu waalo su dee lébu waxinu lébu ñu sol nag seen mbubb ñu ne leen dem leen nag Sénégal ndax métissage culturel bi ngeen déggoon président Senghor di ko wax fu mu toll métissage culturel boobu ci façon yi la waaw nañ intégré wu ci seen biir mais nag bu ñu wax affaire diine nañ préparé terrain bi ba nga xam ne ku ci nekk da ngay gis américain bi mu sol ndoket sër ñu naan man ki sama gan la waay kii daal ñuy baax yu américain yi di la nax suñu leen ne dem leen ba ngeen mujjee nekk ay idéal ñu di leen roy ngeen rocciku ñu indi leen église bi ñoom ñu def leen ay catholique loolu ngi dox mais su fekkee ne nag loolu dafa am te sëriñ bi su toogee li muy wax moo di na ma taalibe yi fekk si na ma taalibe yi kii mais cause bi doo ci wax dara soo wetee tijaan bi du ci wax dara soo wetee murid bi du ci wax dara soo wetee ku ci nekk rek naan mën a mais ñu bàyyi l'islam cheikh alxaaji omarul fouti radiallahu taala anhu nee na woon man cheikh Umar da jaaxle na li kulli qatilin naihatun yanoxnahu wa laysa li dinillahi fi lxayi naihu ida kaana ma bilkaffi diinun fa kaasidun wa in zida raun bada maddin fa rabixu cheikh omarul fouti nee na kii jaaxle man may omarul fouti sama jaasi ji ma yëkkati waaw saxal l'islam dindi fi affaire caaxaan dindi fi xërëm xeex naa ba wóor na ma ne maa ngi waaj a dajeeg sama borom waaye yëg naa ne rek ku ci nekk ka nga deele yaa ngi taxaw ci boppam di jooy wallu ngir ku ñëw fayul la ba mu des diine ngi ne làcc ci ëttu Sénégal te kenn jooyalu ko ndax Cheikh El Hadj Omar nee na diine moo di diin deel yaa nuun nee na diine moom mi ngi ne làcc kenn jooyalu ko waaye soo ci deel yaa nuun soo ci boolee liif ak raa rek muy diinaar alal moom ñëpp ngi xëy di ko wut xool leen léegi Sénégal koo gis rek projet mu xaw neex ci xol da ngay xëy rek gàddu say saak projet ba guddi nga ñëw tëdd nelaw ba kii doo tal sax julli fajar demaat ci bureau yi di yéege ko wàcc du sotti moo tax yu ñu naan yitte yi du yitte yi yutte yi la moo tax ONCAD ba ñu fi tasee ma ne ONCAD waaw dëgg la nit ñëpp onk nañu ba dee bañ ko tasee ne sonar ma ne du sonar sonnaat waaw Sonatel ñu kii ko ne dañuy am ay chantier ñuy def pour yokk téléphone yi nangam ay marché milliards ñuy séddaloo ko sàcc ma ne du Sonatel sonnatil waaw yow paysan bi sonnatil du Sonatel sonnatil su ko defee loolu li koy dindi moo di doomu kilifa yi di ko wax mais man Maodo si lii ma wax man contre ma gouvernement contre ma dara waaye su fekkee ne ku ci nekk da nga ne du ma wax li nga xam ne Tijaan yaa ngi koy def te awul yoon kilifa murid ji toll ci man jamono ñu bokk jamono mu ne du ma wax li nga xam ne lenn tu murid da nga koy def te awul yoon li ma seet daal moo di addiyee buñ ma jox gis nga ki nga xam ne nit ñi dañ ko yaakaar ngir yàlla xol yi la war a soxla waaye warul soxla poche yi waaw ndax xaalis bi dafay jeex te sëriñ wala ku ñu naan ma nga nale dara gënu ko diis koo xam ne soo ñëwee ci mbooloo mi ñu xàllal la yoon bi jox la ñaari loxo làmb seen poche jox la kuy def luñ la jox nga lekk ko daa lekk safara ndax koo xam ne soo génnee ñu ne kële sëtu Sëriñ Tuubaa la ñu xalangu ci suuf jox la poche nga ne sëtu Alaaji Maalik ñu dox la daa gis mag moo xam ne lam la jox la naroon lekk ji tey te kat mag moomu lay jox loolu moo la gën a ragal yàlla yow sëtu Sëriñ Tuubaa wala sëtu Alaaji Maalik la muy toog ci der di sikkar doo ko def waxtu muy dem fajar di julli jàkk doo ko def mais yàlla soob na rek nga jóge ci ñu baax te ku jóge ci baax su góorgóorlu rek baax ku jóge ci ku baax su góorgóorlu tuuti rek baax wa kaana abuhuma salihan salahul abai yasri lil ahfadi wal abna waaw waaye li bon kañ moo di jóge ci ñu baax ba pare rek fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wa tabaau shahawati fa sawfa yalqawna gayya yàlla dafa tudd Ibrahim tudd Idris tudd Yaxya tudd Zakaria ne gaa ñu baax ñaangoog de waaye cëm ñi leen fi remplacé waaw ndax yow taalibi bi su fekkee dafa ñëw di wut yàlla ci yow te moo la gën a ragal yàlla yow yaa ngi ba daañu ci biir xolu jigéen ñi waaw waxtu julli su jotee da ngay feex lu toog ba mu neex la rek nga soog a këppal julli te yow kii lay jox addiya gënuloo ko ndax deret du gën deret waaw yonent bi nee na xaw ma ban penc waaye ba lislaam ñëwee askan jóge na fi li mu xam moo di ku ragal yàlla inna akramakum indallahi waxul ñeseenukum wala laayeenukum wala tiwaawanukum wala tubaakum déedéet atqaakum inna akramakum indallahi atqaakum su ko defee kon nañ jox yàlla suñu bopp te nag mag ñu baax ñi ñu am ñu téye leen suñu fukk loxo sëñ Tuubaa kat gàcce ngalaama bind na bàyyi fi jëf na ñu gis woy na def na lu nekk bàyyi ma nga ca aljanna yàlla di ko fay Cheikh El Hadj Malick
bind na bàyyi fi def na bàyyi fi wax nañu gis wax nañu dégg jëf nañu gis ma nga ci aljanna yàlla di ko fay léegi ñun responsabilité bi ñun ñi la ñun ñu sant Mbàkke ñu sant si ñoo war a joxe ay exemple ñoo war a donner exemple ci njub exemple ci bëgg yàlla exemple ci dëddu àdduna du bañ a liggéey waaye moo di lu gor di bañ ko buñ la jënd ak chèque buñ la jënd ak ay licence warga wala pomme de terre wala leneen lu mu mën a doon dëgg la citoyen nga nit ñëpp nag nit ñëpp di amee yitte ci gouvernement bi doxal ndax réew mi ñoo ko bokk waaye nag bul nangu kenn jënd la ba nga xam ne cause bu ñu bëgg a kii rek ñu ne la sëriñ bi jox la micro bi ne la waxal nga wax ngay monnaie l'islam di jongle te su buum bi dogee rek yaay daanu su ko defee kon yal na yàlla dolli leer suñu wayjur yu baax yooyu la kilifa yi diine yi ci réew mi yal na leen fi yàlla yàggal te kat kilifa mënu la ñàkk soo demee ci église bi ay kilifa nga fa soo demee ci kër ci organisme bu mu mën a doon rek waaw yu nga way Serigne Touba waaw ma ne nag boobu dañu nekk ci keer tabarakallahu ñun famille diine yépp di fa jàng soo demee Ñaseen ñu nga fa soo demee Mbàkke ñu nga fa soo demee Tiwaawan ñu nga fa ñëpp nekk fa te it yàlla dogal am benn yoo xam ne dëgg la l'islam santul si l'islam santul taal l'islam santul Mbàkke santul sax ay dara ala lillahi diinu alxaalisu yàlla nee na diine su amee sant moo di sell waaye nag yàlla dogal na rek yonent bi ñu àndoon ak ñoom bari nañu xamuloo ëpp na téeméeri junniy saxaaba mais du ñëpp la ñu dégg ñañu dégg yi du ñëpp a yem dëgg rek lu waral Aboubacar Omar Ousmane Aliou nga xam Mus'ab ibnu Umayr a ngi fi ci ngand yi la bokk nga xam Muaaz ibnu Jabal a ngi fi ci ngand yi la bokk nga xam Abu Musa al Ash'ari mi ngi fi katabatul wahyi Zayd ibnu Thabit Muawiyatu ibnu Abi Sufyan ñooñu ñëpp ñu ngi fi waaye rek soob na yàlla ñooñu daal ñoo sës rek ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ndegam Aboubacar Sadiq rek moom moo dee ci lalu dee waaye Omar dañ ko boom julli fajar la ñu dem muy defar sàpp yi ci Madina Munawwara yonent baa ngi tëdd di soog a dee yaramam sax seddagul ci biir bàmmeel ñu ñëw jam ko ñetti jam-jam ci biir bi moom Omar ibnul Xattaab mu ne saay bi jam na ma ñu téye ko génne ko am keneen ku taxaw waaw ndax nag du ñu jaamu nit yàlla la ñuy jaamu te yàlla moom waxtu wi Abu Omar suñ ko jamee keneen ak bismillah joxal julli joxe leen seen farata la Omar waxoon la Aboubacar waxoon wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra allaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin Omar ibnul Xattaab dem ne na ngeen ma seet su fekkee ne xaw a def ci war fayu na ngeen ko def mais nag qisaas bi moo di natt jam-jam yi nu mu toll ngeen defe Ousmane ibnu Affan Omar dee Ousmane wuutu ko di ñetteelu xalifa rasulullah denc ñaari doomu rasulullah moom nu mu def dañu ko encercler këram waa Kuufa ñëw waa Basra ñëw am ñu jóge Égypte ñu encercler këram lu war a mat fukki bés ak ñàngam dañu cëppeelu ci biir kër gi rendi Ousmane ibnu Affan toog ci dëndam rendi ko Ali ibnu Abi Talib genn waaru diine ci bokk ak yonent bi bàyyi yonent bi yar ko masul su jootal xëram moom Ali ibnu Abi Talib bàyyam ak bàyyi yonent bi bokk ndey ak bàyyi Abdullahi génn àdduna lu jiitu yonent bi di judd bàyyam Abu Talib yar ko gannaaw ba ko Abdul Muttalib yoree ba génn àdduna bi yonent bi toll ci juróom-ñetteel Abu Talib yar ko bàyyu Ali ibnu Abi Talib waaye Ali ibnu Abi Talib moo wuutu woon yonent bi ca néegam bés ba muy gàddaay ak darajaam ak maqaamaam ak lépp dañ ko dóor jaati rey ko dañ ko tëru fekk saay-saay yi def nañu benn kalam boo xam ne nee nañu tey daañu rey Muawiya Abu Musa al-Ash'ari daañu rey Ali yi génn di woote as-salaatu jaami'a jóg leen ci julli fajar ay wa waaj leen ñu dóor ko benn jaati dóor ko caw ko ci bopp mu ne fustu wa rabbil kaaba texe naa lii laa doon wut foofu la dee mooy kon kañ la l'islam ma sa neex waaye ñun nag suñu defee nag lu ñu ne ñu ne yàlla baax na yàlla du ko seetaan baax na yàlla du ko seetaan baax na di ko wax rek am ñeneen ñu fi nekk ay club a ngi fi ay association ngi fi ñoo xam ne seen liggéey corps de la paix ak SAUD yu américains yore fii ci suñu biir di liggéey rek li ñu bëgg rek moo di affaiblir jullit ñi moom su ko defee def ay kuréel waaw murid bi ne man du ma jotee tijaan dara tijaan bi ne man du ma jotee murid bi dara xaadir bi wax ko dem nañu ba ci biir tariqa tijaan ñu ne waa Tiwaawan waa Ñaseen waa Canaba waa Madina Gunaas teqale